مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. السلام ay fu jóge ci naaj tàng nga mel ni ko wóorul de damaa ne man commandé ci ndogu fii ci resto bi. man de suba xëyee damay jaaxle damay joom ni lu xew. waaye yow nan ngeen di nekkee jigéen nekk ci biir kër gi am na waañ kër gi dara manqué wu fi ah yow nga naan damay dem commandé di lu ma dogoo lu leen di tey togg ci kër gi loo leen dogo yow xam nga ne man soo ma laajee sax ma jox la loo togg waaye nga topp awa moom dafa ñàkk jom awa moom wax ma waxam moom mooyee sax lu ma mën a maslaa yow ak nabu mënu ma ko ndax nabu day woor yow la ngay woor nabu man may woor dara. ah xanaa nabu mu nekk ci kër gi nabu ma fekk ci resto bi nii mu toog ak awa. yow loo wax nii seeni plateau. nabu de ndekke musul woor ñun lay lëre. allahu akbar xoola bettuma benn yoon gis nga nabu dafa ñeme kanamam bu ñeme gi bi ma ko gisee bu ñëw na ma tata man damaa watu damaa jël sama bopp bi damaa watu muy mel ni góor noonu laa xamoon ne nabu fas yéene wut a woor fas yéene wu ko de maa ngi leen fekk foofu ñu toog ñu ne yeeyaay dañoo commandé bay course. aw moom jéegal naa ko ndax nabu moom mosuma ko koo yaakaaree aw moom xam naa dafa ñàkk jom la xale bu réew la amoo respect ci man waaye yow nag yàlla def na nag man ak yow moom macha allah ndax yow xale bu yaru nga jox nga mag cër te dangay woor soo soxlaatee loolu ndogo ñëwoon na ma tata tey lan la ñuy togg ma dindi jox la ma togg dégg amul benn problème. bu mu la def benn pot frigo baa ngi nii lépp loo bëgg def ci am nañu boisson mu ci biir bi saa loo bëgg def ko koyal nga def ci dégg dafa ñu commandé ci dégg yow moom macha allah yow moom sama nit la yow moom dinañ defante leneen d'accord incha allah waaw wax nga àgg ci waa ma jeex ay waay xale bi li mu boolee bari xale bi réew na xale bi ñàkk na kersa xale bi dof na sama bibi. Aida kon ñëw nga yow ay Aida bu ma waxee tey li ma dal mais Nabou Ndiaye mii bett na ma yow Nabou Ndiaye lan la may waxee naa la payer moo yaakaar ci moom ma dem sax maa ngi doon nag yàlla naa fekk ma fayal man sama parce que maa ngi nii fukki dara amu ko ma ne yàlla naa fekk ma fayal dëgg yow fekk ma fayal fan fekk Nabou Ndiaye ba Nabou Ndiaye dama payer nga ñëw rek mu yàq lépp waaye heureusement sama copine bee ma woo maanaam ñaan ko 1000 fois mu yóbboon ci saa si ba fay borom restaurant mais xam naa sinon borom restaurant dañ ma bàyyi loo dañ ma foweere loo lu nekk dina ko def loo te man lii moom xam nga restaurant xaw naa leen daal xam ne jéem waa ngay naw kenn ngay naw gis na ko mënoon nga ko wax di nga def ci restaurant avant nga lay envoyé def fa Eva ñàkk na jom Eva kañ ngay am jom ci sa aduna Eva yow chaque jour bêtise sur bêtise yow soo ñëwul ca lee rek yaa ca laa xale naa yàlla toppee mu dara Eva tamit xaw moon ne rek yow sa am fit yóbbu na la ba ci yow ngay comment ko Nabou ah si maga jëm Nabou musul ñàkk woon yaa ko dugal ci xam naa xam sa am fit xam naa la bu baax xam say manigance doy na ci buntu kër gi laa toll
dégg rek nga naan ma nabu yow kuy ñàkk jom yow lay jàppale waaw jigéen nekkul weer bi yëpp la war a woor waaw su ma gisee mbaax du ma woor waaw nga may nabu rek dara leen ma si loolu sax daal def na daal bo nee sama téléphone dañ ko ci dama bëgg ngeen noppi te ngeen noppi laa ngeen déglu ma yéen ak ngeen di wax yéen xam ngeen ngeen wax de preuve yaa ngi fi ci sama téléphone da ngeen am ngeen di wax ma ne damaa gis rek boo gisee leen boo ci léegi ngeen nekk soo nekkee li ngeen nekk ba pare nga génnaat ci biti te lan sax moom mu wóor na la ngaa gis rek yow looloo jar a vérifié ma ne ko si looloo jar a vérifié ñu xool parce que yéen ñaar yéen ñaar yéen dafa nekk nii yéen a yem même pointure bu ngeen di sol fi mu ne nii dama bëgg man dama bëgg sama kër ndey ak sama baay kay wóoru boobu bay ñëw di luwe naan maa ngi wóor waaye nag yéen nag dana leen ko xam gis nga dès maintenant néeg day am règle lu leer laa leen wax règle waaw règle ba mu nekk locataire dong da ngay fay ñuy fay dañoo nekk moromu jigéen ñu ànd def nii rek nga yaakaar ne yow nga jàpp sa bopp yow tu es la grandeur ici tu es la personne et maam ndox bu ci kër gi ku koy fay ci xaalis kan lay génn voilà moo tax nag ma ne la nekk fii di règle yow mel ni tubaab bu bett waa d'accord si non dañoo xool si non bu ngeen ndogoo bu ngeen ndogoo da ngeen a ñukkee ayda bu ngeen a ndogoo da ngeen a ñukkee ayda kon du ñu woon kon nga jéem a xoolal sa bopp loolu nga gisee ndax xam naa bu fekkee maanaam tey ndogu du fi taale waaw baax na yow moom bi ñuy gérer maa ngi yow dinañ ko gérer ci pet yow waaw bi ñuy gérer dinañ ko gérer ci pet ñaata ngeen jóg torop di ko daal moom laa gën a gisee nga nekk fi si non rek xool ko ngeen am li ngeen wax yi tubaab bu bett bi ngeen si non yéen bon sax sax mosuma gis li gis nga non man nit ñu ñàkk jom man c'est la première fois man ma koy soog a gis waaye dama ci waxaat dinaa defanteeg ñoom ba mu neex du leen man la ñuy defanteeg billahi dina neex kenn ku nekk dinaa la bett ñi ci pet ñii dina si ñi fàttali loolu xam naa ko